dedenya geun yeuh da mega pare aja tutur ase ku titi ablaisar aktif kok ku sama jalo nyoi bari di desa aja nyoi ni siare di bege ke bu tu tulamu aja wasam ku sase ku titi nyoi xewle te desa ci ca jof lo 11 février 2023 parce que le ségu tibi ne organisé fi babat tegal gay naga 30 000 desan léger bi ñu tegal le sangu jeb ak 10 000 francs léger ba nak dem na final desan aga ni ñu wa espagne am lay don sama tondo mu bëggal juwane siaré na la Ablaisar mo fi sala ñëw leysan ho ho mo ablaisar da na mo ablaisar da na di ko ko sama jallo Sama jalo lolu ko baro basna
dan desal dani yaw nañ ko fi fi ci lamb segu tv bi aja bu fi dess ci abonné wo ka fexé la abonnement bi da la jeune bi dal tout salé wala notification bi say bu ci dugalé vidéo di nga bok ci ko ci gattis Dan dia buat turki desa ni.
babu sujan ak babu jofor wala babu sabri babu sujan jël na ko ba babu sujan da na ko ata dole brawn ba ngi nonu neesal gande may ngom Yeah.
na sa way ayan Yeah, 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 yeah.
se pari dans le final là. À la finale, les se pari dans le final. Il y a des babous à Jovior. Ak ñasi bu yaaye bu daan am sa ko te ak wéten premier demi-finale pour Alour Bangi Nonou. Digante Aliou Diofior ak Maurice Boudjilas. Ko baminé ci ginaaw nak moy finale légé. Digante Babou Sar Diofior ak Niassi Bou Yaye. Babou Sar dal nako. Waaw, Babou Sar jenn légé ba. Aja Boris Silas for the tank Boris and the tank Aliso Aja Leje Bangido to final Aja final Leje Bangido to Nezan Digante Babou Sar Diofior ak Niassi Bou Yaye bu daan am sa ko te ak wéten premier demi-finale pour Alour Bangi Nonou. Digante Aliou Diofior ak Maurice Boudjilas. Ko baminé ci ginaaw nak moy finale légé. Digante Babou Sar Diofior ak Niassi Bou Yaye. Babou Sar dal nako. Waaw, Babou Sar jenn légé ba. Aja ñu ci deuxième finale ba. Voilà deuxième demi-finale. Aïcha, tout droit. Et là, comment les quarts finales, les années. Vous voyez, vous voyez, les années, les cailles, les cailles, les tabacouilles, les maïdimides, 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 les Wow! Ici, allez, qu'est-ce que vous dites? Ici, allez, non, non!
Dans le baril, on nous dit que c'est Kainako. Le sapeur-pompier. Amoyan Moutoufior. Ici, on est allé aussi. Il y a un petit peu de temps. Le grand ingénieur Morgueil.